yen saga katinda nan yi nak yena mo vidéo bi waaw xam nga la la bëgga at bu bes ba ngee ñew te bëggoon naa dégg ay saga yu bes waaw 2021 génne leen saga yu bes ñun dañ sona nak sa yaay ni sa papa ni sa doom yi ni yow ni dañ ci sona génne leen saga yu bes waay yen saga katinda nan yi yena mo vidéo bi waaw kañ man nak suma plateforme mako mom te duma bayyi kenn defa duga naan dang may saga ndax xam nga lutax suma xol dafa neex motax duma saga nit waaw waye suma noppé yeen saga kat yi ndaanaan yi do baax ci yeen de kon nak bayyi len man may wax ngeen di saga man saga safuma saga taxut fen te so len paré ngeen jëlati vidéo bi nak partager ko ku nekk di saga I don't care saga len moma neex okay mar ba jor rek dugal barami di ko mar dafa neex ay way man ma bëgg nuru boy te saa yu ma ko waxee ñu ne waruloo koo wax waaw soo leen paree ngeen jëlati vidéo bi partager ko ku nekk di saaga di wax I don't care yéen xam ngeen ne suma noppee du baax ci yéen ñeen nañi suma noppee du baax bàyyi leen ma nii rek ndox du bàyyi yoonam saa yu ma waxee ñu ne waruma koo wax waaye dama ne kan moo bañ katante bu neex ku ko bañ mar bajo mar koy kana ko bañ fi mu nekk nii nag am naa koy 2021 boobu laa bëgg a dem tas te yàkkamti naa koo gis lool ay boobu katante boobu mar bajo suko aaya mar bajo rek dugal baaraam yi di ko mar dafa neex ay way man maa bëgg a nuuru buuj te saa yu ma ko waxee ñu ne waruloo koo wax waaw soo leen paree ngeen jëlati vidéo bi partager ko ku nekk di saaga di wax I don't care yéen xam ngeen ne suma noppee du baax ci yéen ñeen nañi suma noppee du baax bàyyi leen ma nii rek ndox du bàyyi yoonam okay koy 2021 moom laa am salaam sama gaañi nuyu naa leen waaw kañ maa ngi gis suma ñetti sista ñu ngi tontu benn xale bu góor te wallahi la azim xale bu góor boobu def ñu tooñ rawatina nag man mii Amie seen ndax man xawma ko xamuma su dee li may def neexu ko bu ma seetaan ba pare moom waroon naa oo suma tur rek bu bañ see boole Gambian yi ndax fii Gambian yi kenn gënu leen juddu kenn gënu leen baax man suma vidéo yi ma dee def yépp tudduma kenn ndax xam nga lu tax bëgguma tooñ maa ngi def suma def waaye moom dafa ñëw bés suma page mu jël suma vidéo yóbbu ko ci page am dafa wax waxi nonsense kon xam ngeen ne moom moo ma tooñ ok waaye moom waroon na ma tudda rek bu bañ see boole keneen ndax yéen ay tooñ la waaye man de jégal naa ko man li ma def nii nag suma choice la tooñuma kenn tudduma turi nit maa ngi def suma def waaw di happiness di kaf di ree understand ngeen ma te man lii utuma ci benn xalaati nit ndax fii mënuloo fee def dara ba ñëpp ne gongo loolu amul foog ñi nangu ñi bañ ok ba pare gis nga nit ki lépp looy defati rek am ci fulla ak fayda ndax li ma def ni yombul de yombut te man si dëkk bii laa dëkk te am na ñoo xam ne dama xamante ñoom waaye ñooñu suñ waxalee seen diggante ak yàlla xam nañ ne Amie seen dafa kaf man ñaakuma fayda ba pare xam nga lan moo ma jaaxal man lan laa wax loo xam ne benn doomi aadama musu koo wax fii ñaata nit a fi waxtaanee affaire yi koy bajo katante bu nee suko aaya loolu bari na te man saaguma nit tudduma turi kenn te fii mënuloo fee def dara ba ñëpp ne gongo ñii dañuy nangu ñii bañ te man tooñuma ooyuma turi nit understand ngeen ma te man suma magi boppa laa social media laa nekka te si biir dëkk bii laa dëkka nag man li may wax nii kaf laa ko jàppee wallahi la azim yàlla rek moo ma mun a seede ci loolu waaye nekkul ne damay dem def dara ma ñëw toog di ko wax xanaa man dama dofuma te gis nga TikTok kaf la rek ak ree happiness koo mun a seetaan nga seetaan ko koo munta seetaan nga bàyyi ko
waaye dafa am ñoo xam ne daal seen liggéey ci internet bi saaga rek ah yow nit ki xamuloo ko xamula nga gis ko si biir internet bi rek nga di ko buddil non bàkkaar boobu noonu dañ ko war a seetaata tooñ baaxut nuyu naa leen waa ana sama gaay yi nuyu naa leen nag